fanweer ak benn ci ay doomu aadama ñoo dee ni ki démb laa la wax allahu akbar te xoolal ma ñetti téeméer ak juróom fukk ak benn ñoo faatoogum benn fan ci weeru juillet bi ñu génn ni lée ak bis ni ki tey maanaam junni ak juróomi téeméer ak ñaar fukk ak juróom benn day ba mbas mi tàmbalee ak léegi ni lée la mbasagum maanaam ñoo dee professeur Fatou Samba Ndiaye day ci critique yéeni kaay waaw ma ngay sakku nag ci ñi nga xam ne ay drépano lañu ak ñi nga xam ne dañoo am cancer ñu daw piqûre yi nañ daw vacciné wu ji l'observateur ne benn médecin boo xam ne day urgentiste la daal di nay bind président Macky Sall daal di sàkku ci moom nag mu daal di fat waa Ndakaaru njaay jël jóg gi la lu tolloo fukki fan ak juróom maanaam confiné leen la ilaha illallah docteur Cheikh Thiam ko ne waaw nee na ko monsieur le président Macky Sall waa Ndakaaru njaay jël jóg tëj leen confiné leen lu tolloo fukki fan ak juróom ak ñu baree bari ci samay collègue médecin day mënatuñ ko attalatuñu ko ay malade yu baree bari yoo xam ne day jafe-jafe nooyi kon la ñuy am attalatuñ leen te gis nga monsieur le président Macky Sall mënuma laa limal ñaata malade kon ñoom ñooy yegsi te duñ leen mën a jox lal yu ñu tëdd allahu akbar ak yeneen sax yéeni kaay groupe Futurs Médias gi ne paju gi ci biir kër yi day waaw antibiotique yi nga xam ne maanaam moom la ñuy xeexee wàllu corona gi lée waaw beneen jafe-jafe mi ngi ñuy yoot antibiorésistance ga beneen musiba boo xam ne day bu fi corona gi jógee lay ne maa la ko wax ci àdduna bi yëpp rawatina nag ci Sénégal gi lée critique yéeni kaay ne président Macky Sall day ba muy jaale Erdogan ca lakk ga rey nit ñi ca dëkkam président Turquie ba day daal di nay dig président Macky Sall lu tolloo fukki tonne ak ñaar ci matériel médical way Samba yow Macky ngay jaale yóbbu jaxal far ñu may la paas ñëf ci Sénégal goo gay Direct News nee na ñàkk na ñaari xalif généraux looloo tax nag ba hommage de la nation bi day dal na seen kaw delloo nañ leen njukkal Le Quotidien yéene kaay ne ñan ñoo wutu ñaar ñooñe xam nañ leen léegi waaw nañu sëñ Makhtar Laye ak Serigne Assane Seck day ñoo nekk léegi Yoff ak Canaba Serigne Abdourahim Seck mi fi jógee dana ñibbisi nag maanaam ci Sénégal gi lée tey jii ci guddi 11h ñu daal di koy denc nag foofee ca Canaba suba ci 10h Le Soleil yéene kaay ne ñaari kilifa diine yi la day liñ fi bàyyi ci ndonn rafet na Yaya Jammeh day lam fi bàyyi ci ndonn ñaaw na ubbil Tribune yéene kaay ne ña nga jëm nag ci ay élection locale yoo xam ne day ci Sénégal gi lée ñaxtu yi nar nañoo bari de lool waaw yow ay commission yoo xam ne baaxul ay fausse commission diggante Daara ak Joal gale ma ne la yëglu ga bu ca amul woon mar di taali xoola certificat de résidence yi yéene kaay dee média gi ne te scandale yi ci boppam kon moo bëri te kilifa yaa ngi ne patta pataara laa la wax enquête yéene kaay ne certificat de résidence ya day ngannaay moom la ñuy jëfandikoo ngir transfert d'électeurs ya yenn ci ay maire day dañ leen ak jàmbaaraamu tuuma waaw moo tax gouverneur Ndakaaru Ndiaye Géej moom day génnee na ab kay ne loolee na dak Mamadou Lamine Diallo day tekki ci 24 heures waaw nee na gis nga certificat résidence yi ñuy dégg ni la yëpp ak di ko wax piège la waaye ku yor sa carte d'identité lan ngay doyee loolee Macky Sall ko tey dàq élection yi dàqaat ko mayaatuuti maire yi ngir ñu xañ élection yi gone yi Walfadjri ne élection locale yi day waaw état major yaa ngay jax-jaxi Mamadou Kassé day directeur u SICAP ci critique yéene kaay waaw nee na man day sama âge ak sama njàng mayuma sax may toog di seetaan Tambacounda gee nga xam ne lu ma am tey moom la ci lu jëm ci wàllum candidature am nag Mamadou Kassé nee na kilifa am lay déglu di président Macky Sall rek sursaane élection locale yi di ñëw day caution bi ku bëgg a bokk ñaata ngay joxe ci xaalis waaw ndajem dernière chance baa ngi ni la de ministre intérieur di Antoine Diome day gën a sori dana dajeeg way politique yi lée ñaar fukki fan ak ñett ci weeru ut bii di ñëw ngir waxtaan ba jubóo parce que kayit bi leen di wax ñaata lañ war a joxe kon ci élection locale yooyee war nañ koo fesel téeméeri fan ak juróom fukk 150 jours balaa élection yi di ñëw waaw te fi mu nekk nii 159 jours doo nga ci des yéen kaay daaw de càmmine ngir nag ñu remboursé waat la kon sa caution boobee waaw il faut nga am na gën a gàtt benn conseil départemental ci département bu ne wala ñetti conseil départementaux bu dee liste bi ci benn département dong la ne la témoin yéen kaay ne Kër Massar day département bu bees waaye junni problème ma nga fa laa la wax waa Grand Place de local yooyu som jaata waaw dañu koy tuumaal ne daa jël kon yoonu boppam day xeex libération yéene kaa ne commune Mbane day Rabia Faxi ak seen scandale protocole d'accord boobee ab cadeau boo xam ni 1661,4 hectares ak benn deal boo xam ni ci ay milliards allahu akbar terminé yéene kaa ne suuf si nga xam ni kon nañu koy jaxat-jaxatee ba léegi ni lée waaw ab mafia tapalekat yi kon fi mu nekk nii ñoo wër si ses gi suuf si dinañ ko jaxat-jaxatee 24 heures yéene kaa ne ay waay Saint-Louis di Sénégal ndar géej boo sàgganee dana lab de mar de Italie dama ne leen ndox maa ngi koy song Mamadou Moussa Gueye nee na géej day jël na seeni école jël na seeni kër te ndox mi nag mosulee na yàqalee nii laa la wax Ahmed Sène Diagne nee na mbir mi bu continuer ni la seen tund yooyu moom dootul am moom géej gi dana ko wan de waa Grand Place de jiw gu bon gi day ak engrais bu amul bi waaw aar suñu moomeel jàpp nañ ne gis nga xiif gi mën naa dugg ca kaw ga de mar de Italie Bachir Ba mooy seen njiit la waaw nee na ak milliards yi nga xam ne kon moom lañ fi xamle yëpp baykat yi day ba léegi ni la ñu ngi toog jiw gi ren baaxul qualité bi waaw engrais baa ngi ni lay manqué na boo sàgganee xiif dana am ca kaw ga de baax na évidence yéene kaay ne
départ bii nga xam ne kon nañ koo taf-tafee day bu commandant Adama Niang waaw mbir mi règlement de compte lay xeeñ de mar d' Italie yéeni kaa gi ne dama ne la général Moussa Fall la ñu tuumal de général Moussa Fall la ñu tuumal ci départu commandant Adama Niang bi de doy na waar lool tribune yéeni kaay enquête ne ñi nga xam ne nag ñooy tuumal Hissène Habré waaw d'accord ñu benn yoon ci droit de l'homme si li ñu wax de naan ay du fi amee dem naa ca lamb jë Momar Ndiaye ancien président écurie Fass ci suñu lamb waaw nee na arène nationale bi day tudee dem naa ca football ba stade yéene kaay ne Lionel Messi day léegi nag leer na dem na Paris Saint-Germain day juróom-ñaar fukk ak ñaar ci ay millions lay fayee ko kon bër bis way Samba qui est le nouveau roi de Paris waaye coupe d'Afrique ba nag ak ñoom Augustin Senghor bii dee coupe d'Afrique la boo xam ne wallaay adduna bi yëpp ak leen di xaar laa la wax bu yóbboo ngeen góorgóorlu de lu ko mooy dee tama du leen ëpp buum waaye gis nga ñoom Augustin yoo Sadio Mané yoo équipe be yoo loolu leen góorgóorlu